Bima
baax di beral ak ciar ak cant Alaaji Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall borom Badar gi wax leen borom Badar gi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. borom Badar gi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. borom Badar gi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ñun Cheikh Fallou jàppandal loolu la ñu jàngal. nee nañu fu ñu nekk buñ koy sant moom nañu sant bu leen ma yéem leen borom Badar gi ndax lépp moom la waaye fañ daga lépp bu doonee yow it ñun moom mii amuñu fayam. Fall gis nga góor yàlla nga gis yi bokk yeneen ndam yëpp ba ñu ñëw ci moom kenn jaggu ci jamono ji koo ci jàkkaar lool rus naa sax si gi xoll ci bët lépp moo ko def ci ñun muy góor yàlla tigi Baay Fall la. tey nag da nga ne pour dolli ko Fall Ndiaga dama bëgg maanaam li ci biir yëpp xam nañ doo jeexal waaye li nga xam ne moom nga jot a ànd ci biir Touba gi lépp nga jox ko man xam naa ne yow moom doo jeexal ndax géej nga ku ci nekk sañ naa nekk fa mu nekk di sangu yaakaar ne moom moo ëppale ci yow waaye ñun xam nañu ni li nga yor du jeex waaye dañoo bëgg lépp loo xam ne àndaale nga ko ci màggal gi jox ko moom ñun garaawul ñun moom ay dofam lañu ay dof rek la àndal te moo ñu fat ñun ñëpp Cheikh Fallou jàppandal billaahi wallaahi taalaahi góor yàlla dëgg nga. dañ ñu dimbali dañuy yarwaan bu nu kenn këppal suñu yarwaan yi. muy Touba Louga ñu ngi sant mboolem seen jëwrin sant nañ bu baax a baax soxna mi Caaroy mi nga xam ne mooy jëwrinu Yaay Fall yëpp ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wa jëwrin Njaga daanaka waañ wa tax ñëwut bàjjen wuli mata su ñu ngi siyaar jëwrin yëpp bu ñu limee dañ dul matale duñ matale waaye sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp bëgg nañu ci ñëpp bëgguñu kàddu gi di sori ndax dañuy bañ a yàq siyaar bi ñu jox rek jëwrin Ousmane mu soraa ci Touba Maroc ñu teewlu ko. Fall sant nañu bu baax Fall falaay daan lay sama kàddu sama xol fees man maam Sera Fall jërëjëf. jërëjëf borom Badar gi jërëjëf borom Badar gi suma yaay maa ngi lay sant bu baax si rek di la ko takkal solal ko mbub mi ngeen jox ko jiital bi
jërëjëf Ngom. jërëjëf. ana la yàlla sa borom kawel. ana la yàlla sa borom taxaw. maa ngi lay sant bu baax a baax. bëgg góoma bëgg rek maa la raw fuuf barke Sëñ Fallu. waaye kat ndox dafa xam yoonam laataa may ñëw màggal gii waajuróom bii di soxna Awa nii la ko defee nii la ko defee jasneer boo xamante ni seexlu naa sax teg sama yaram wi ndax taaru gi mu taaru kon Cheikh Fallou sama wax du si bare damay wax rek ni lépp loo yóotu wala lépp loo xalaat te waxagoo ko yal na ko suñu borom àggal ñaan gi ëpp solo du ma wax dara ndax kontaan naa ndax xam naa ne su ma waxee rek dana am lu ma jot waaye daal xamal ni kontaan naa parce que Serigne Touba kontaan naa Seck kontaan naa lool macha allah jërëjëf Seck jërëjëf Seck. ana Diorigne Moustapha. ana Diorigne Moustapha Touba Louga. bu fi nekkul ana Cheikh Mbacke. ana Cheikh Mbacke. joxal ñaari junni Cheikh Mbacke mu jox ko sëñ bi. nanu maye yoon. ana Diorigne Ousseynou Touba Somone. dem leen ngeen siyaar sëñ bi. nanu puus rek. ana gaynde. ana naar. Mohamed. ana Mohamed. soxna Xawa Balde dafa dem. waa Kolda. ah. na Binta jóg joxel ko ko. ana soxna Xadi jógal joxel waa Touba Mbele yëpp. ana Mariam ana jox leen ko sëriñ bi kii nag nu ko ñaanalal message bu ko dugal ci daara ji sunu borom dolli ko. an soxna Suzanne jox ko junni. ana ji jaara jox ko junni. sëñ bi ren dañu indi ba indi médecin indi na fi boole kook at gu bëri ñaanalal nu ko nag mu bokk ci médecin yi gën a mag ci Sénégal. soxna Daba soxna Awa Kay sëñ bi kii mooy toggal Baye Fall yi Seexu Diorigne Ousseynou la mooy jox ko junni. soxna Ngoone Jàbbaana mu jox ko junni. duguma ca congu ma jor penda naar yaa mat sëkk li nga doon yaa des gor yaa dib sang. ana mama bu Dagana ana subu demal jox sëñ bi joxal papa bu maam cuune junni joxal Adja Lalla junni kii de buñ ko ñàkkee ci màggal gii ana Sukay xanaa ñëwul soxna Sukay ah sëriñ bi na nga ko ñaanal
joxal maam Jaara ñeenti téeméer joxal madame Wilane soxna mi jugal taxaw ana ami kër yu ngar ana soxna Adama ak ami kër yu ngar ana waa kër yu ngar jox leen ñu jox sëriñ bi jox leen junni par junni sama kër la fa ne ci boisson jeexagul kër yu ngar la nu dëkk waaw góor waaw góor avance waaw raam rek raam romb raam sëriñ bi nanu wér amiin amiin nanu wér lool amiin acca da nga wér waaw kay léegi mën nga jóg génn sax mama waaw góor jàllal te dama bëgg teqali kook rayum nit waaye yaakaar naa ni la ca xew yëpp kenn mënu su ko nettali mi ngi sant nag bu baax mi ngi ak soxnaam akum njabootam daaw bi muy dugg sama kër 3 heures du matin jot na mu fekk ma maa ngi waxtaan ak Baye Diarra ndax man su ma nammee dëgg sa jëmm ji damay woo Baye Diarra mooy waxtaan ak Seydina Ousmane lu ma wax ci moom ma gis ko ci yow lii moo tax ma bëgg Baye Diarra du leneen de ñuy waxtaan man ak Baye ba mu yàgg am ku ñëw ni ma am na góor yàlla bu lay seet bi mu ñëwee ñu nuyonte joxante loxo man ko looy wut mu ma dama daa siyaare si lu góor di def ci ak mbon def naa ko limal ma li mu rendi ci nit tama xam ne inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin yërmande yàlla jëlu ne xet nit waaye ndem suñu borom nam na mu tuub rek boobu la ko bëgg jéggal bi nu joxantee loxo mën ko dootoo roy muus ci diggante bi jël na fi soxna am na fi doom oo ma ni ma sëñ bi tur bi yaa ko moom mën ko tuddee ko sa baay jox ko junni ñel jàkk borom badar gi maa ko wax ni ko nag bu déwénee di nga bëri xaalis de ndax man foo mu am ñu may jox ma lay jox waaw dama bëgg ñu dolli ko man fawum xaalis laa bëgg waaw dama bëgg ñu lay jox rek jox ko ak ban takrikin jéggi si yow ale ngir yàlla ak sa jëmm yow defoo dara bul def dara demal jox sëñ demal jox sëñ way juróom pencum Serigne Mansour si la dëkk ni ma may naa la ko waaw Daouda Rosso Sénégal la nekk waaw lamp nit demal sëriñ bi kii nanga ko ñaanal kuréel xasida bu amee ci kër gi moo ko sos yëfu dof rek waaw bul këpp yàlwaan ki fa mu jaaroon ba ñëw metti na lool bi ma koy jëli jiit sa jëmm ji rek a tax ma jëli ji ko taal oto ma dawal oto dem jëli ji ko indi ko teg ko ci kër gi fi mu toll nii daana ko ñaari fonction la yor te métier yëpp sama loxo bii waaye jàmbar la ana Abdoulaye ndokk yàlla ku mën a joxe musuma nuyu ak loxoy nen musuma dégg sas wu am ci kër gi ñu ni moom moo matalut jëwriñam moo ma yoon bënte ni ma bu sëriñ bi amee lu mu nuy defal nanu ko defal dama ko bëggoon a décorer waaye xaw ma lu ma koy defal kii xaw ma lu ma koy defal liggéey ba ca kër ga kenn mënu ko ca musta wàcc dem kër yaayam fexe na sax ba ay copain am sax jébbalu ana Abdoulaye basketteur waaw sëñ bi kii damaa bëgg mu signé MBA dëkkal sa yére bi dëkkal mbaxane bi na fees nga dem ci sëñ bi jox leen ko gaaw leen na bar jox leen ko na jox leen ko waaw góor jox leen ko seen denc yi sore na de jox leen ko waay gaaw leen jox leen ko jox leen ko na ma fukki murit yu yaakaar Cheikh Ibra jox ku ne ñaar téeméer dolli ko fii fukki murit nan ko teg sama loxo na ma kenn téyel xaalis bii Bamba téyel ma xaalis bii yow waaw góor ana sama gambien yi waaw Modou Dame mii suma xarit la
mu dam jàkkaarloo wala sëñ bi yow concentré wul ci sëñ bi rek. noppi nga xoolal kii bu ñu dégloo ci kenn balaa muy wax. damay bañ mu sat yow bul wuyu ci ginnaaw yow wuyu sëñ bi rek yow. waaw gisoo ni mu taxee kii mi ngi. joxal leen ma ko. sëñ bi naanal bu mu jeex. na nga am xorom na nga saf xorom na nga siñi te na nga mën foo mën na nga daal. ama morom tee nga ni mana yi fa loo ni wa aw leen mu riir dégguma leen aw leen surtout la ngoom amoo morom tee nga ni mana yi faar amu booloo ni wa bay cu na ngom naar faal du seen morom waaw góor bay Seex Baba Ngom amoo morom ngom ma ko du soxna nu mbe njugu ma ca congo ma jor penda naar farba samba sa neex sa penda mo jere te nga ni morom te nga ni morom faal banu boolo ni sabay bi amul morom sikar leen sikar aburi illa la ilaha illa la ni wa billahi do seen morom yaay jëpp góor sol koy leer xol ba fees muy bënge awlan illa la ilaha illa la jégil dem dara ngom jaata ma jigéen njugum ma cocongo ma jur penda naar farma samba sa neex sa penda mo jere sama waaji te ngani mana dégguma leen de te ngani mana yi faal mbanu boolo ni yawa yéen la faral awul leen waaw Sërif Abdourahmane Fall Tilala la ni jooy te noppeegunu Sërif Fall ay dara nar Fall góor yabbu la soda awuli jotoma jigéen Nar Fall Sërif Fall ay dara Sërif Tilala góor yabbu la naaru soxna Aminata baay Sëriñ Abdul Aziz baay Lamp ak Seexuna baay Sëriñ Sadi Fall baay Sëriñ Fall Fall baay yu Murtada te nga ni mara te nga ni wana Fall ba nu boolo ni awa abori jaalullahi wa góor abori jaalullahi saxtu na xam nga ni ñii doo seen morom te nga ni morom nu boolo ni awa
papa ana général dunu dëpp dunu daw dunu dëpp dunu daw dunu dëpp dunu daw bay cuuna yow la nu am yow la ni ci jaro yaay sunu maam Cheikh Ibrahima Fall dunu dëpp dunu daw dunu dëpp dunu daw dunu dëpp dunu daw yow la nu am yow la ni ci jaro ay bu la amul woon ñun fu nu jëm aw leen waay dunu dellu gannaaw jeextuma dunu dëpp dunu daay fekk nga seet dunu dellu gannaaw yow la nu am yow la ni ci del moom la nu am ñu ne seen dunu dellu gannaaw yow la nu am yow la ni ci tere ay bu la amul woon ñun fu nu jëm kay yow la nu am na ni ci dara yaay sunu maam Cheikh Ibrahima Fall amoo morom dunu dëpp dunu daay dunu ay dunu dëpp dunu daw ñun dunu dëpp dunu daw maam Jaara ñun dunu daw waaw kay yow la nu am yow la ni ci jaro ay bu la amul woon ñun fu nu jëm yow la nu am yow la ni ci jaro ya sunu maase dëpp dunu daw nga bokk dunu dëpp dunu daw ñun dunu dëpp dunu daw waaw kay yow la nu am yow la ni ci jaro ya sunu maase Ibrahima Fall ay Seyda Seyda ñu ko bay waay bay cuuna ko bay waay jox na la xar yi ak ruum yi lépp yaay borom jëlal foobal falal waay Cheikh Cuuna Ngom foobal waay su ma lay gis bay cuuna su ma lay xool fii xool bi doo foog naa sama baat bu neex sama xel mi dafay gën a ñëw sama loxo bi gaaw ma bind ba mel ni biir naa yaay faal bi sama awa yaay faal bi bay cuuna ngom na faal soxna awa yaay faal bi soxna awa yaay faal bi soxna awa yaay faal bi bay cuuna loolu moom soxna awa ku la defal bay cuuna soxna awa ku la defal bay cuuna moo ñu defal soxna awa ku la defal bay cuuna moo ñu defal soxna awa ku la defal bay cuuna ngom moo la defal soxna awa ku la defal naar bay faal bi ku la defal yow naar ku la defal bay cuuna ngom moo la defal bay cuuna yow naar ku la defal